Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. wa taala di ko kañ di ko màggal te di ko ñaan ak njéggal gu yaatu ci mbooleem jullit ñëpp di ko ñaan mu defal ñu ndimbal defal ko jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk bi barakatil quraanil karim mbokk yi ñu di leen ziyaara ci bisub àjjuma bi di leen baalu àq bu baax ñaan suñu borom mu boole ñu defal njéggal ñu bëgg a wax tuuti rek ci àq yi nga xam ne doom war na mu bàyyi ko xel ci digganteem ak ay waajuram dana bari lool ñuy wax àq yi waajur ameel njabootam waaye tey ñu bëgg a wax tuuti rek ci njaboot yi bàyyi xel gi ñu war a bàyyi xel seeni waajur ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala muy mbir moo xam ne sariya da ko bàyyi xel lool alxuraanu àddu ci ay barab yu yitteel suñu borom ñu toll ci jamono boo xam ne day mel ne kóllëre la gu njaboot yi war a matale bu ñu war a fay seeni waajur waaye dafa mel ne dañ koo gannaawal ba dañuy gis ne ci jamono ci wet yu yaatu wala ci dëkk yu yaatu ci li gën a not ci suñu réew njaboot yi bàyyeetuñu xel bu baax seeni waajur ci seeni bëgg-bëgg ak seeni ndigal te muy lu war ci mbooleem képp kuy wax ñu lay diglu nga war a wax ci anam googu bàyyiloo xel bu baax njaboot yi li nga xam ne moo leen di jariñ tey ak ëllëg mbokk yi ñu xam ne waajur yi suñ borom séddale muy ñaar muy baay wala muy ndey te ndey gën caa mettile lool ngir jaar gu mu jaar ak yow ci ay barab yu metti yu diis ci loo xam ne lu ñëpp xam la te wolof yi dañuy wax ne lu ñëpp xam loo ca wax rek mu doy mbokk yi waajur danay bàyyi ay bëgg-bëggam yu baree bari ngir ay njabootam danay jiital njabootam lu baree bari ci boppam ci lépp lu taxaw ci kanamam kon jaadu na njaboot bu nekk di bàyyi xel waajuram ci taxawu gim ko taxawu tàmbalee ko ci tànnal ko waajur bu baax jaarale ko ci yoon wu baax wu am yaakaar ba mu xëy man la boppam dara wala mu tal ci boppam dara la ca gën a tuuti rek waajur bu sàggane woon doomam rek aw doxinam mën naa bañ a rafet wala bindam mën naa bañ a jekk kon njekk la loo xam ne li ñu wooyee njekk muy bor la bu la waajur lebal boo xam ne boo ko war a jéem a fay la dañuy wax ne képp ku la defal lu rafet rek jaadu na ci yow nga njukkal ko kon nag waajur moo ci raw ci fi mu jaar ak yow ba nga mën dara wala nga tal dara suñ borom subhanahu wa taala digal ñu bu baax ci alxuraan ñu bàyyi xel waajur tey fexeet dëppoo ak ay ngërëmam yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abdullah ibn Mas'ud da ko laajoon ne ko lan moo gënal suñu borom ci jaamam ñi mu ne ko xanaa di julli ci waxtu wa mu ne ko bu ci tegee mu ne ko fexe ba ji def njekk ak say ñaari waajur muy taxawu sa ñaari waajur ci gépp anam ñetteel ba mu ne ko mooy jihaad ci yoonu yàlla kon dañu xool ne ñett yi suñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam boole benn bi mooy bi ci jiitu jëm ci suñu borom ñaareel bi mooy bàyyi xel say waajur ñetteel ba nag mooy nga gàddu sa jaasi ngir lislaam am ndam wala nga yëkkati saw làmmiñ ngir lislaam am ndam wala sam xel wala say jëf ju mën a doon ju dooleel lislaam kon dañuy gis ne defal njekk sa ñaari waajur ak taxawu leen ak toppatoo leen ak bàyyi leen xel ci jaamu yàlla yi gën a màgg la bokk kon jaam bi mën na cee jaare wut ci ngërëmul boroomam subhanahu wa taala bu ñuy xool ci alxuraan suñ boroom bi mu ñuy nettali ndénkaane yi mu dénk jaam ñi bi mu waxee niñ ko war a def moom nañ war a def ay waajur la ca teg kon waajur lu am doole la ci doomu aadama bi àgg na ci wax ne
bu doonee koo xam ne sax bokku leen ay gëm-gëm ci mu ñàkk gëm yàlla suñ borom nee na wa saahibhuma fi dunya maarufa na ngay jëflanteeg moom di ànd ak moom ci àdduna àndin wa gën a rafet. ñu bàyyi xel ne nag bu ñu waxee ngay toppatoo say waajur ak bàyyi leen xel nekkul ne mooy poñetum àdduna mu ñàkk solo mii ngay yor rek di leen ko jox. loolu nekkul ne mooy toppatoo say ñaari waajur yëkkati alal jox ko mën naa am mu neex lool, mën naa rëy ci yow mi koy def nga defee ne def nga dara, waaye am na lu gënal suñu borom loolu. borom xam yi sax àgg nañ ci ne dafa bokk sax ci birrul waalidayni muy nga fexe ba bul ko réer. bu réer sa waajur nag mooy bu mu la laajte mukk, jamono bu nekk nay xam ci loo nekk ak foo nekk. loolu ci àq yi waajur am ci yow la bokk. mu wuutee lool ak jamono ji liy xew, ñu bari seeni waajur xamuñ fu ñuy xëy xamuñ fu ñuy gont. buñ xamee dara ci lu ñuy doxit lu ñu leen yëgal lay doon waaye du doon lu ñu leen tàggu, te warut a demee noonu. waajur dañ ko war a tàggu, war a diisoo ak moom, déglu ay ndigalam jaar ci. mbokk yi ñu xam ne suñu borom dañoo dénk ñuy rafetal ci waajur yi. lépp lu ñu xam ci lu rafet ak lu ñu mën rek ñu defal leen ko. li ñu wooyee defal leen njekk nag dafa am baat bu ko yóbbaale muy rafetal googu. rafetal googu yërmaane da ciy dugg, yërëm googu goo leen war a yërëm, ñeewante goo leen war a ñeewante ak bàyyi xel goo leen war a bàyyi xel da ciy dugg. ku ñëw Usaamatu ibnu Zaydin, Zayd moomu mooy ku yonent bi bëggoon lool ba defoon ko doomoo woon ko, ay xisa yu gudd. waaye Usaama moom dañ ko daan wooyee xaritu xarit, maanaam doomi xarit lañ ko daan wooyee, ndax yonent bi da ko bëggoon lool comme ni mu bëggee woon waajuram Zayd. Usaama nee na sama waajur musumaa xam lu mu bëgg te ma man ko te fexewuma ba defal ko ko. foofu la jullit ñëpp war a nekk, muy fexe ba lépp loo xam ne lu sa waajur bëgg la bala ngaa am jàmm nga defal ko ko bu dee lu dagan. ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon na ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, kon ñooy seen royukaay. mbokk yi mu bokk ci waajur fépp fu mu la joxoñ danga faa war a jaar doonte dëppawut ak sa bakkan, bu fekkee ne doonut ak mooy yàlla. ndax suñ borom moom nee na kenn du topp nit ci lu naqari suñ borom. aaya bi ñu waxoon léegi, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma la suñ borom wax. waaye nag wa saahibhuma fi dunya ma'rufa. mu bokk ci waru gari njaboot ci waajuram it mu dundal leen ci kem na ko kàttanam may ak fa mu toll, bu fekkee ne ñu ko aajo woo lañ. nga xam ne say waajur xamal ne seen aajo yépp yaa ci war a taxaw ci seenu dund. li ñu war a lekk nga koy bàyyi xel di ko seet, seenu naan nga koy bàyyi xel di ko xool, li ñuy sol ba ci fi ñuy dëkk lépp nañ xam ne njaboot yi la war. même seenu wéra di sax war nga bàyyi xel garab yi leen di faj ba seen wér-gu-yaram mën a xaw a amuk dal tuuti. kenn ci saxaaba yi dafa ñëwoon ci yonent bi di ko jàmbat ab taxawaayam ci digganteem ak waajuram ci alalam, waaye ci gàttalu xadis bi rek la ko yonent bi tontu mooy anta wa maaluka li waalidika, na nga xam ne yow ak li nga am lépp sa waajur moo ko moom. kon am njaboot waajuram wër taxam ak nayam, wër taxam ak bëggeem. waaye defal googu it islaam dalay moytandikuloo nga def li ñuy wooye alman, muy di ko defal te jàpp ne def nga la war lépp, ak di ko wax di jàpp ne boo ko defutul, boo ko taxawutoon ci wet gi mu manqué ko. am na mbokk moo xam ne suñ borom da ko defal ndimbal mu bi mu demee ba am na lu ma ñeent fukki at door a génn tukki. bi mu tukkee am diir bu gàtt suñ borom dimbali ko mu am wërsëg bu yaatu. waajur yi wax ko kër gi li ñuy dépassoo ak li ñuy soxla ci ay diggante facture ak li ci aju, mu joxe kàddoom ne dana koy def weer wu dee. mu def ko ñaari weer daal di yëg ne li muy def dafa bari ci moom, li muy dépense ci kër gi dafa bari. menn mbokk mu baax diisoo ci ak moom ne ko dund nga ba am fanweeri at ak juróom ñaar door a génn tukki, te lii la sa waajur yi di sàkku ci yow bi nga juddoo ba léegi moom la ñuy jëfandikoo te mosoo ko xam.
kon bu la yàlla dimbalee ba nga xam seeni soxla man ci dara sant yàlla moo la war waaye bu ci dellu ginnaaw. mbokk yi diisoo ak ku mat a diisoo mu war ci jullit bi mu xam ne dafa bokk ci yi ko war ci digganteem ak ay waajuram lépp lu muy dugg mu laaj leen ci seen xalaat te luñ ko ci joxañ mu jaar ca te xam ne suñ borom mën na koo soppil aw yiw même bu xalaat ba dëngee suñ borom mën na koo jubbanti. mbokk yi waajur du ku ñuy yëgal waaye ku ñuy tàggu la ku ñuy diisool la. kenn ci saxaaba yi dafa ñëw ci yonent bi ne ko bi may jógee Màkka de di gàddaay jëm si ci yow dama tàggu samay ñaari waajur waaye nanguwuñ dama leen a bàyyi ñuy jooy. yonent bi ne ko dellul ci ñoom ñaar nga fexe ba reeloo leen comme ni ngi leen jooyloo door a ñëw. kon ñu xam ne waajur daraam woyefut ci kanam njaboot. suñ borom sax mi ngi wax ne bul yem ci di leen taxaw ak di leen toppatoo waaye di leen ñaanal sax te xam ne sonn nañ ci yow lool bi ngay nekk ndaw ak bi ngay tële bi ngay néew doole. yonent yi fi jaar yépp bu ñuy xool ci alxuraan dañuy gis ne dañ daan ñaanal seeni waajur lu baree bari. gis nañ ko ci waxi Seydina Ibrahim gis ko ci waxi Seydina Nuux alayhi wassalaam gis ko ci waxi Seex Ahmadul Xadim ci ay téereem yu baree bari muy ñaanal ay waajuram ak mbooleem ñu aju ci moom. mbokk yi ñu xam ne ñaanal ay waajur yi tamit ajuwul ci bu fi bàyyi koo rek waaye même ajuwul ci buy dund ak bu fi bàyyi koo ñaari yépp la ñuy soxla nga koy ñaanal. buy dund ñaanal ko mu wér te yàgg fi bu fi bàyyi koo dee ko bàyyi xel te di ko ñaanal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne doomu aadama bu fi bàyyi koo ñett rek ñoo koy fekk ci bàmmeelam mooy sadaxa jaariya lu baax lu mu defoon nit ñi di ko jariñoo wala xam-xam bu mu fi bàyyi nit ñi di ko jariñoo wala doom ju baax ju koy ñaanal ñaan googu nit ku fi bàyyi ko da ciy jot. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na àjjana sax suñ borom dana xéewali nit mu koy dund ca barsàq waaye dana am benn jamono mu yëg xéewal gu dolli ko ci moom mu laaj suñu borom lii fu mu ma jógee mu ne ko sa benn doom bu nekk àdduna moo la sàkkul njëggal. kon nañuy sàkkul njëggal suñuy waajur buñ fi bàyyi ko te di leen ñaanal buñ fi nekkee. loolu tuuti lay doon ci jéem leen a delloo njukkal ci seen taxawaay ak seen ñaan ñu la doon defal. mbokk yi kenn ku ne ci ñun sa waajur dana la sàkkul ñaan ci barab boo dul yëg sax yow képp kum yaakaar ne bu fa sàkkoo ñaan nga am barke wala nga gudd fan wala nga wér dana la ko sàkku te doo ko yëg. kon nañuy bàyyi xel ni waajur yi am nañ àq ju réere ci ñun. Firawna laanahullah li muy bon bon nee nañu dafa fonkoon waajuram lool. bu xëyee balaa dem ci pale bi day taxaw ñu togg jox ko mu taxaw waajuram mu lekk ba suur mu door a xëy ci pale bi. bi mu demee nag ba suñ borom nar koo arak dafa xëy nangu wut a gis waajuram xëy rek dem ci pale ba. waajur bi it nangu wut a lekk yenn ba ngoon lekkut. bi Firawna ñëwee mu ne ko tey di lekkuma mu ne ko lu la tee lekk dañoo indiwul lekk gi mu ne ko kay waaye dama laa gisut. mu ne ko sama yaay nag liggéey bi dafa bari ñu may recevoir dañoo bari di ko wan ab pouvoir. mu ne ko maag yow ba foofu kon baax na waaye booba la ko suñu borom nar a alak. yàlla ñu yàlla dimbali ñu bàyyi xel suñuy waajur te di leen toppatoo. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.